dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. coowal déclaration politique générale bu Ousmane Sonko ba tey fayegut yéene kaay yu bari ci lañu xëy ci àjjuma ak tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru juin atum 2024 Les Échos ne sox yaa ngay bàyyeekoo fu ne dal ci kaw Ousmane Sonko ki député Thierno Bocoum ca booba lépp journal ne bañ a def déclaration de politique générale teg ko ci règlement intérieur assemblée nationale bu dëppoowul ak yoon loola mooy ñàkk xam dëgg di méconnaissance Thierno Alassane Sall feelu ko ne làqatu ci ginnaaw règlement intérieur bu assemblée nationale ngir bañ a def déclaration de politique générale loola nekkul yoonu rupture Bougane moom yéene cabinet dafa tasaare Ousmane Sonko nee na ko say calcul politicien képp moo la dab te lii itam day wone ki nga doon Guy Marius Sagna jël loola ñu wax lépp faxas teg fee ne Ousmane Sonko assemblée nationale gi moom bul fi teg tànk la ma waxoon Amadou Ba laa lay wax feeg règlement intérieur bi méngoowul ak yoon amul lenn loo fiy def ndax amul lenn luy waajal ñëw ak premier ministre ci bi lépp assemblée mu ni Sonko nag feeg loola joyanti wuñ ko assemblée bii moom bul fi dikk di wax ak benn député jëm ci déclaration de politique générale député yooya laas ne danoo déconfiné wu maanaam danoo génn ca lalu gañu ne woon coowal déclaration de politique générale premier ministre Ousmane Sonko ko waral bés bi la jour ne lii kay nekkatul déclaration de politique générale déclaration politique guerrière la ndax guerre la mujjee jur journal ba yeggee ñu la Guy Marius Sagna wax Ousmane Sonko dëxañ ko ci lettre di bataaxal di sàkku ca moom mu bañ a teew ca assemblée googa Thierno Alassane Sall la mu waxoon la waxaat nee na ko yoonu rupture moom tegooñu ci bu dee dangaa bëgg a làqatu ci ginnaaw règlement intérieur yow Ousmane Sonko ngir bañ a def sa déclaration de politique générale Thierno Bocoum naan beneen déclaration bu war a am ci amut mooy bu président de la république war a def jëm ci patrimoine am booba lépp journal nañu gannaaw ba groupe parlementaire Yewwi waxee groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tey jii lay tontu ci ndaje moom nar a sékk ak taskatu xibaar yi Senghor bu rado mel ni kuy àtte yëf ya ne déclaration de politique générale dafa am solo lool ci wàllu bonne gouvernance point actu ne waaye ki war a arbitrer dëgg mooy conseil constitutionnel ca booba lépp journal Bougane di laaj ndax dañoo war a fusiller politiciens yépp jiital ca Ousmane Sonko Moundiaye Cissé coordonnateur ONG 3D moom la mu wax mooy bu dee règlement intérieur u assemblée nationale boobaa nar a bloqué yëf yi farata la kon ñu xoolaat ko jubbanti ko ba méngoog yoon journal booba it di laaj ndax groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar miy dajeg taskatu xibaar yi tey daa nar a yokk xar mi karaw wala day sàkku leerali juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel mooma Dakar Times naan buñ may wul danan fa yegg ndax crise institutionnelle daa mel ni mooy xeeñ jóge ci déclaration de politique générale bi premier ministre Ousmane Sonko war a def te mu jur mbiicoog mbàlloo digganteem ak assemblée nationale Mariétou Dieng député ca assemblée nationale bokk ca non inscrit ya di lim bonk yu war a tax Ousmane Sonko waroon na yàkkamtee def déclaration de politique générale am naan ko ñun moom pare nañu ngir dalal la ci date boo ko bëggee ñi jàpp ne Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg Ousmane Sonko ñëw ca assemblée nationale booba ngir ñu jéem a daaneel gouvernement am jaare ko ci motion de censure daa mel ni professeur Maïssa Diakhaté ñoom lay tontu ca Vox Populi moom muy waxee it ci booba lépp déclaration de politique générale ne jéem a daaneel gouvernement beeg motion de censure jaar ci booba lépp DPG amul benn njariñ Vox Populi it yeggee ñu bataaxal ba Guy Marius Sagna bind Ousmane Sonko naan ko bul ñëw ci assemblée gi ndax règlement intérieur bi teguwut ci yoon Bougane tontu ko ni da ngeen a bëgg a làqatu ci règlement intérieur booba ngir dimbali premier ministre boo xam ni projet de gouvernance bu muy défendre ci boppam moo fi amut Ousseynou Ly ministre conseiller porte-parole présidence naan leen waa assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar rawatina hors la loi ngeen mës a doon hors la loi ngeen di mës a doon duggee noona ca coowal règlement intérieur biñ ne dëppoowul ak yoon ba tax ñooñu Ousmane Sonko koy jàpp ne warta ñëw def déclaration de politique générale ca kanamu assemblée nationale booba l'observateur gis ni mooy beneen rëq-rëq yéenekaay bi ne débat d'orientation budgétaire bi nar a am lata déclaration de politique générale bi mooy mettre les charrues avant les bœufs maanaam jiital sareet wàcc la koy doxal ca ginnaaw journal bi it ma ngay becc enjeu yi ne ci janoo gu njëkk diggante gouvernement bu bees bi ak député yi ca assemblée nationale booba lépp journal di fàttali ne ñi ne ci nguur gi tey amul lu nu waxutoon Macky Sall jëm ci wàllu incompétence maanaam tële ci wàllu koom ak yeneen fànn yu bari waaye yéenekaay bi ne teewul programme Macky Sall booba ba nu yegsee moom la ñuy doxal ñii ne ci nguur gi tey niñ nar a doxalee ba dooleel secteur privé bi Le Soleil loola la ñuy xamal ne nu état bi wane nay palangam démb la ko Abdourahmane Sarr jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom ak naataangoom gi yor wàllu njënd ak njaay fësal ca assise de l'entreprise gi CNP doon amal yéenekaay bi ne jubluwaayu nguur gu bees gi mooy dooleel secteur privé bi ca ndaje mooma nag Les Échos ne patronat ba fësal na fay njàqareem bay di añ ne reddition des comptes lu am solo la ci wàllu bonne gouvernance waaye nag warta dakkal contrat yi diggante public bi ak privé bi contrat yi nga xam ne xaati moon nañ ko ba
tàmbali koo doxal. Walf Quotidien jamono jooja di càmbar jëflante gi diggante nguur gi ak patronat bi yéenekaay bi ne fi mu ne état day màtt di ëf. ca Les Échos patronat bi di wax li muy xaar ci nguur gu bees gi bokk na ci wàllu partenariat public privé contenu local waaye itam moom sa bopp gi président Bassirou Diomaye Faye woote jëm ci wàllu koom. ñu wax sax ci wàllu koom ak Le Quotidien mi fësal ci xëtam gu njëkk président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko yéenekaay bi ne fi mu ne ci liñ ne mooy projet Sénégal endettement noonu la ñu Le Quotidien yëgalee ni gannaaw ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ya ñu leb ca eurobond lebati nañu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi milliards yéenekaay bi ne yooye lépp opération nag fësul ci compte BCEAO. waxtu woowa libération naan ñu fisc ngay topp Eiffage génie civil marine ndax njortu ne délinquance fiscale dafa am ca projet GTA ba yéenekaay bi ne gannaaw ab arbitrage di àtte gunu sàkku ñoom waa Eiffage génie civil marine Sénégal commission fiscale interétat bi daal dinay xayma redressement fiscal bi ñu war a def ci moom ci ñeenti milliards yu teg juróom-ñeenti téeméeri millions. journal bi ne booba lépp dossier daanu ko àttewaat ñeenti fan weeru juillet bi ñu dëkmal. Sud Quotidien moom di wax ci dossier bu tàng jër bu tàbbi ci loxoy président Bassirou Diomaye Faye muy coowal liggéeykati collectivité territoriale yéenekaay bi ne booba lépp coow bu taw a fay delloo nanu ko njiitu réew mi mu war koo àtte. Le Témoin waxtu woowa naan ñu ñetti soldat daanu leen àtte ci kanam tribunal militaire ci àjjuma ak tey jii journal ba ne lanu leen di tuumaal nag mooy lëkkaloo ak MFDC ndax adjudant Issa Nia sergent P Badji ak soldat première classe bi di Escoli dañ doon wax ak woy fippuy MFDC ya di leen xamal fan la takk deri Sénégal yi féeteeg nu nu toogee. mairie bu Ziguinchor moom Le Témoin ak yeneen yéenekaay xamal ñu ne ab Sonko jóg beneen Sonko toog ndax bi premier ministre démissionné di Ousmane Sonko dafa joxoñ Jibril Sonko ngir mu wuutu ko ca mairie bu Ziguinchor booba loola moo mujjee am. yéenekaay bi di Le Quotidien ne ab Sonko moo jóg akub Sonko toog Alioune Gueye moom toog na ca poste directeur général am gu bees ga ca Petrosen Holding démb yor bi ne démb nag ba nu ko installé ba noppi wax na gis-gisam ak yéene ga mu am ca Petrosen googa mu bëgg a jëmee ci yorin wu sell waaye itam yokkutee ki yeesal di innovation. Source A jamono jooja la ñuy xamal ne président Bassirou Diomaye Faye ngay luñutu aéroport international Blaise Diagne yéenekaay bi ne ab mission d'auditu IGE la fa yabal. audit booba di càmbar gi war a soxal 2017 ba 2024 directeur généraux ya fa jot a jaar di Doudou Ka ak Abdoulaye Dièye yéenekaay bi ne ñoom la Diomaye ne ci seeni tànk di xool nanu yore woon aéroport international Blaise Diagne googa ñooña ñu fa yabal nag di waa IGE toll ci juróom yéenekaay bi ne tàmbali nanu seenuk liggéey def nanu sax réunion prise de contact ak responsable top management ba ngir wax leen naka la ñu nar a doxalee ñu fekk Doudou Wade ca booba lépp yéenekaay muy wax li waral groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mi juddoo ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ni Pastef fa ci ëpp doole la waral muy doxalee nii muy doxalee ca assemblée nationale nee na jubluwaay ba du leen lu dul protéger Ousmane Sonko. Doudou Wade di fàttali Sonko mooma ne premier ministre yu baree bari jaar nañ fi waaye amul kenn ku lànk def déclaration de politique générale délai ñetti weer bi ngir def boobaleb DPG yi Doudou Wade ca boobaleb yéenekaay ma nga naan amul solo xeexoo ya amoon Medina Gounass laas woo wale waxtu ma nga ñuy xamal ne ay tànki jàmm ña nga ko cay dox yéenekaay bi ne Thierno Madani Tall ak beneen kilifa bu bàyyeekoo Tiwaawan ñoo doon sapeur pompier dem di fay taal ba. Bés bi le jour naan ñu booba jamono ca TDS gaaye danoo mer bay saxaar ndax directrice générale bu bees ba ay lettre de licenciement lay séddale Aminata Sarr ne la ko waral mooy ñu baree bari nañu leen recruter jaarut yoon. ñu jeexal ak l'Observateur mi nu yeggee mbir mu doy waar mu yoon doon àtte ca kanam tribunal bu Ndakaaru yéenekaay bi ne ñaari mag ak rakk yu góor ñoo naan ba màndi jël seen yaay ma leen jur bëgg koo taal jëppet lii moom mënees naa wax ne fii la bët yam ñun fii la nuy yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.